di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ba tey laaj yi nga xam ne moo bàyyi ko ci tout tànk yooyu nekk bitim réew juróom-ñeenteelu laaj ba mooy lan moo tax murid yi di toog fi suuf fi kanam seen sëriñ bi maanaam bu ñu toogee seen sëriñ ñu toog ci suuf jëmmi kilifa toog ci kaw ki nga xam ne ab taalibe la wala kuy sàkku xam-xam toog ci suuf loolu lu wër la ci lislaam lu sax la itam lu am ci islaam la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbalee mën naa cee tegtaloo xadis yu bari bokk na ca xadis bi imaamul Buxaari nettali ci xalq afaal ibad wax na jële ko ci Muhammad ibnu Salaam ba sanad ba jeex Abu Daawuda itam nettali na ko ak imaamu Nasaa'i ci sunanu Abu Daawud ak sunanu Nasaa'i yëpp ak ñeneen mooy xadisu Seydina Jibril boobu rek xadisu Seydina Omar bi mu wax ne Seydina Jibril dafa ñëw di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay laaj ñoom nag dañ ko indil njëlbeen goo xam ni dañ caa wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajlisu bayna dhahranay ashaabihi fa yaji'u al-gharibu fala yadri ayyuhum huwa hatta yas'ala fa talabna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yuj'ala lahu majlisan fa ya'rifuhu al-gharibu idha atahu fa banayna lahu dukkanan min tinin fa kana yajlisu alayhi wa kunna najlisu bi janibihi simatayni hadis la boo xam ne bu wér la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne bu masaa toog ci biiri saxaabaam day toog rek ci seen biir kenn du ko xàmmeek ñoom ndax booba ay photo yeeg yooyu xewagul boobu moom ñëpp ci basanga yooyu rek dañuy bokk toog ak ci sijaada ak yu ni demee waaye nag nee na booba saxaaba yi dañ daa def bu nit ñëwee di laaj kan mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du mën a xam kum doon nga xam day laaj bañ wax ko ne kee la mu doog faa dem mu doog a dem ci moom nee na loolu nag moo tax ñu sàkku ci yonente bi ne ko dañ laa bëgg a defaral daa am luñ la bëgg a tabaxal tooguwaay boo xam ni dukkaan benn xeetu dëkk la boo xam ni dañ koy tabax ba mu yëkkatiku ab tooguwaay la rek mu mel ne ab banc boo xam ne dañ ko tabax ba mu yëkkatiku ñu tegal ko fa dara loo xam ni da cee toog tiim nit ñi ñëpp toog ñii toog ci wet gi ñii toog ci wet gale nga xam ne ku ñëwati nag dana xam ne kee toog ca kaw moom mooy kilifa gi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam buñ seetloo borom xam-xam yi itam ca jamono saxaaba yi ba jamono ji ñii jàngale li ci ëpp dañuy toog ci bërëb bu xaw a kawe ña ñuy jàngal toog ci suuf loolu moom du loo xam ne lu génn diine la mbaa lu diine nanguwul teewul nag la ma ca waxoon ne yooyu yëpp ki koy def da koo coobarewu rek du luñ ko digal duub sart itam ci nekk murid wala ànd akub sëriñ teggin la yoo xam ni murid bi moo ko teg boppam moo ko gàllu boppam moo koy def ndax yooyu fi ne ku dugg ci murid gi kenn du la ko jàngal Cheikh Abdul Xudoos Mbakke mi dama fàttaliku dara wax ne ak murid ak taalibe bi kenn du ko jàngal kenn mooy teggin yooyu la jublu teggin yooyu moom kenn du la ko jàngal ñi ci ëpp nag buñ duggee ci murid gi rek dañu daal di am tawféex yi daal di xam moom teggin yooyu di ko tàmbalee jëfee te kenn du leen ci wax dara kenn du leen wax amul benn jëpp mu ne murid dana dugg ci yoon wi ñu di ko laaj ñu di ko wax ne ko nii ngay doxee nii ngay loolu de man jëpp moo ko ba tax na kon teggin la yoo xam ne murid bi moo koy coobarewu di ko doxee kem nag fa pas-pasam toll rek ak pëstéefam ak i tegginam ak nam yaakaare teggin yi
xam nga dafa am ay teggin yoo xam ni yu ñu xam la ci biir diine ji teggin yooyu nag murid yi dañ ko jëmmal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon dunde ak saxaaba ya murid yi nag sëriñ bi ñëw jàngalaat leen ko ñu di ko jëmmal waaye lépp nag ci kaw ak coobarewu lay taxaw Sëriñ Tuubaa dafa digle ne fala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna aw maas wala tujaalis maahu fawqa alfiraas koo xam ni dalaa mag day maanaam mag la ci yow dala féete ak mag kooku la ne na nga ko jox cër ba bu dee benn tooguwaay bul ko bokk ak moom xanaa lor waral ko bu fekkee loro ko waral nag mel ne da ngeen bokk di jàng da ngeen bokk dëkk ci bërëb wala dundin wi wala daal am loo xam ne tax na mën leen a ñàkk bokk jataay bii nii ci kaw bërëb bi nee na loolu moom waaw moom dara nekku ci waaye nee na bul toog ak moom ànd ak moom bokk benn tooguwaay loolu teggin la rek loo xam ni ku ko jëfandikoo tuyaaba ji nga xam ne moom lañu wax ci teggin di nga ko ci am wax na ne itam bu fekkee ne maanaam mënoo ñàkk a toog ak moom itam léegi kon na nga ko jox cër fa xaytu ma jaalastahu fa bi waqaar jaalishu za sakanatin ma xatiqaar boo yàlla dogalee lor tax mënoo ñàkk a bokk ak moom toog ndax bërëb baa tax wala nekk waay bi wala am na daal lu tax loo xam ne faaw daal moom lii mënta ñàkk nga xam ne am na léeg-léeg sax sëñ bi ci moom moo dul bëgg yow ngay toog fa suuf fi ne loolu day am situation yoo xam ni sëñ bi ci moom boo toogee suuf loolu du ko neex loolu nag bu amee sëñ bi daa wax ne ñaareelu jéego bi mooy jotaay bi nga toog ak moom na nga am ànd ak wegeel ak dal ak xeebu mooy bul xëccu mbala ngay firiku mbaa yu dem noonu wa bi razanatin wala tajlis mulasiqan lahu aw inda wajhihi wala tamudda nahwahu uxayya rijlaka in tajlisa wa gudda anhu tarfaka na nga ànd ak dal te bul ko ñuuxu bul toog ci kanamam na nga ko xaw a may maanaam ab diggante dox seen diggante itam bul talal sa tànk fi kanamam na nga damm sab gis itam bul ne di ko xool rek loolu mooy koo xam dara féete kaw ci ak mag waaye bu dee ab sëriñ nag moom laa déggee li mu wax wa in tujaalis man yakunu a'zama minka fala tadhak ada tabasuma bu fekkee ne koo xam ne moom dalaa gën a dalaa jiitu ci ak ragal yàlla ak mbaax mooy sa ab sëriñ daal kooku moom nee na bul da ngay fexe ba moytu di ree ju ñorut ak yooyu ci kanamam wa fil kalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni lum la ubbil itam boppam itam bul ubbeeku rek lu ne nga dugg ci ay wax kun saakinan xata yuxaawila kalaam minka fa xaatibhu idan qadra al maraam li gën sax mooy nee na nga noppi ba mu sàkku ci yow nga wax boo gisee ne bëgg na nga wax nag nga wax ak moom neen loolu mooy ay teggin yoo xam ne boo ko jëfandikoo di nga jëfandikoo ay teggin digganteeg sëriñ bi ak yeneen yu bare bari yoo xam ne mi ngi ci Nahju Qadaa'il Haaj loolu nag ma leeral la ne loolu mooy sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa loolu ñuy def teggin yooyu nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ñoom murid yi moom la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale mu rot ci alquran ak sunna si yonente bi saxaaba yi doon ko jëfee moom sunu borom moo nu jàngal ci alquran ne li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbixuhu bukratan wa asila mooy wormaal gi ñu war a wormaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ngëm yàlla wormaal yonente bi ak wekk ko ak jox ko jër wax na sax moom suñu borom ne laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baadikum baadan yonente bi bu leen ko woo ni ngeen di woowee seen morom suratul xujuraat boo demee daanaka ay yi jëkk yëpp ci ni ñu wormaal yonente bi rek lay wax laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqullah inna allaha samiun alim ak li mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun
maanaam seen kaddu bu leen ko yëkkati fi kanamam ci di alquran la bu leen nekk di wax ci kaw fi kanamam loolu day yàq jëf an taxbata amalukum maanaam seen jëf yàqu waxut da ngeen di am bàkkaar wala yooyu maanaam bu ngeen dee wax fi kanam yonente bi di wax ca kaw ci lu ay teggin maanaam jëfandikoo ay teggin say jëf a yàqu la nga jëfoon lépp ci lu baax day yàqu an taxbata amalukum wa antum la tash'urun wax na inna alladina yaxudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa lahum magfiratun wa ajrun azim ñi nga xam ne dañuy damm seeni kaddu ànd ak ay teggin fi jataayub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu mooy ñi yàlla wërsëgale taqwa mooy ragal yàlla te yàlla faw yàlla dana leen jéggal te dana leen jox yool bu rëy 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 teg ca nag ne inna alladina yunaaduunaka min waraai lxujuraati aktharuhum la yaqiluuna ñi nga xam ne ñoo lay jooru ca biti di jaar saw tur di la sàllalu di wax muhammadi kese nee na ñooñu amuñum xel ñi ëpp ci ñoom amuñum xel suñu borom artu na jullit ñi ba tàyyi ne bu leen wuuteeg rasulullahi ci lenn bu leen def lenn ci lu dul ndigalam innama almuminuuna alladina aamanu billahi wa rasulihi wa ida kaanu maahu ala amrin jaamicin lam yadhabu xata yastaadinuhu inna alladina yastaadinuunaka ulaika alladina yuminuuna billahi wa rasulihi fa ida staadanuuka li bacdi shaanihim faadan liman shita minhum wastaghfir lahum allaha inna allaha gafuru rahim mooy bu ngeen nekkee yonente bi bu leen jekkee ko rek dem te diisoowu leen moom taggu leen ko maanaam bu leen def dara te taggu leen ko rek ku ci ba génn ci jataay bi sax ku ci dem ba bëgg a ñibbi këram sax na tàggu yonente bi ba mu jox ko ndigalul dem mu dem falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim maanaam kuy juyoog moom di juyoog ndigalam fitna ju rëy dana ko dal te mbugal mu rëy dana dal ci kawam waaw loolu sëñ bi rëy na de maanaam teggin yooyu yëpp nag foofu la bàyyi ko te sahaaba yi itam dañ ko daa jëfee gis nañ usaamatu bnu sharik sayiduna usaamatu bnu sharik mas nay melal jataayub rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xadis mi ngi ci sunan nasaa'i ak sunan abu daawud ak sunan ibnu maaja ak tirmisi itam xadis bu wér la sayiduna usaamatu bnu sharik dafa wax ne dama mas a ñëw fi jataayub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma fekk wa asxaabuhu xawlahu ka anna ala ruusihim at-tayr nee na damaa ñëw rasulullahi fekk mu toog saxaaba yi waaye saxaaba yi niñ toogee ak moom ak teggi ni ñu àndaale dañ ne tekk bëriwuñ ay yëngu mel ne picc dafa tong ci seeni bopp te bëgguñu mu naaw yooyu teggin moom murid yi egguñ fa sax alxaakim nettali na ci fi ulum alxadis bayhaqi nettali na ci almadaxal ci xadis al mughira wax ne ñoom buñ daa fëgg néegub rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax seeni we lañ koy fëggee seeni we ngir bañ lu ko déranger buñ ma saa toog ak moom duñ bëgg a jug ba alxuraan di leen jàngal ne kat moom bu leen def waxtu rek ngeen nekk fi bala ngeen a ñëw na ngeen bàyyi ba am ci ndigal te bu ngeen toogee nag bu ngeen xeeloo rek mën ngeen a dem bu leen fi toog nag di ko wéttali ko moom rasulullahi ndax da leen di rus te yàlla moom maanaam du leen rus ci wax leen li leen di jëriñ yéen laa tadxulu buyuta annabi illa an yudana lakum ila taamin gayra nadirina inaha walakin ida duitum fadxulu fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadis inna dalikum kaana yuudi nabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq àgg nañ ci lii urwatu bnu mas'ud saqafi wax ne te xadis bi mi ngi ci buxaari moo ko nettali mooy ca xudaybiya urwatu bnu mas'ud saqafi da wax ne ma tanaxama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nuxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin minhum wax na ne kee ma gis de musuma gis nañ koy màggale ak fonk gañ ko fonk ak cër yiñ ko jox musuma gis ñu jox ko ab buur ci buuri adduna yi wax ne xaaxtandiku waxut ay tiflite yooyu de xaaxtandiku nee na bu ko defee du àgg suuf faw kenn ci saxaaba yi
da koy alawtiku mu dal ci loxoom nee na mu fa dalaka biha wajhahu wa jildahu mu daal di koy raay ci xar kanamam ak ko yaramam dañ koy njëkkante wa ida amarahum ibtadaru amrahu bu leen digalee kenn ku ne day njëkkante bëgg a njëkk a def ndigal li wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala waduihi bu jàppee moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañuy xaw a rayante ngir kenn ku ne bëgg a jël njàppitu rasulullah sallallahu alayhi wasallam maanaam fi mu doon jàppee fi ñu ko tiimale ñu dañ koy naan njàppit bi wa ida takallama xafadu aswaatahum indahu bu ñuy wax ak moom dañuy wàññi seeni maanaam dañuy wax ndànk ba doo dégg li ñuy wax wa ma yuhidduuna ilayhi nadara ta'ziman lahu duñ ko xool jàkk itam ngir lépp ngir màggal ko rek moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam te lii xadis gënu ko wér mi ngi ci saxiixu Buxaari mi ngoog muslim imam muslim itam net li na xadis bi xadis sayidna Anas ibnu Malik wax ne laqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wal xallaaqu yaxliquhu wa qad ataafa bihi asxaabuhu fa ma yuriduna an taqaa sha'ratun illa fi yadi rajul sayidna Anas ibnu Malik nee na mas na maa fekke yonente bi di watu nee na waaye kawar gu rot saxaaba yi duñ ko bàyyi kawar gu rot rek ci tenqul ak loxob benn kenn ci ñoom la rot mooy dañ koy njëkkante kawar gu rot rek ñu for ko dañ ko daa séddoo am na ci boo xam ne sax yonente bi moo digle nañ leen ko séddale ñii ñu jox leen benn kawar ñii ñu jox leen ñaar ñii ñu jox leen ñetti kawar nga Xaalid ibn Walid ci yawmul Yarmuk moom kawaram da ko defoon ci mbaxana mi mu daa sol buy xare ci lay xare maanaam sëñ bi teggin yëpp foofu rek la jógee teggin yëpp foofu la jógee loolu sunna la ci sunna sa rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ñu bari dañ koo neenal murid nag am tawfeex yi dundal ko rek loolu rek la kon toog ci kaw ak toog ci suuf loolu rek lay tekki jox giñ jox cër seen sëriñ ndax dañu jàpp ne ñoom ginnaaw ñoo doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngale diine ak ci tërbiya ak ci yéene demee kenn ku ne loolu ngay xoole sa sëriñ nag du tuuti yow man na sëriñu jàmbur mën naa woyof ci yow waaye nag moom woyoful ci moom kenn ku ne sëriñam daa jàpp ne kii moom mooy doonay rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te loolu it mooy tax mu mën caa jariñu itam ci sëriñ boobee gis nañ Seydina Amr ibn al-As wax na ne man day rasulullahi laa gënoon a bëgg ci ñëpp amul ku mën a fees sama bët ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wasallam waaye maa kuntu utiqu an amla ayni minhu ijlalan lahu waaye nag mënuma ko masa xool ñemewuma ko woon a xool daanaka maanaam sama bët bi musta suur musta màndi ci xool yonente bi ndax buñ masaa toog day sëgg ne man boo ma laajoon fi ne nan la rasulullahi mel mënuma la koo wax lan la Seydina Amr ibn al-As waxoon loolu mi ngi ci saxiixu imam Muslim ma kaana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala ajalla fi ayni minhu wa ma kuntu utiqu an amla ayni minhu ijlalan lah walaw su'iltu an asifahu ma ataqtu fa inni lam akun amla'u ayni minhu bu ma saa toog fi moom duñ ko xool te loolu am na ci lu xorom yiñ ci nettali sax ndax du woon nit ñi rek fi ne imaamu Ahmad ibn Hanbal ak Abu Ya'la ak Bazzar ak Tabarani nettali nañ xadis boo xam ne amul sikk xadis bu wér la boo xam ni dañuy wax ne soxna Aïsa radiyallahu moo wax ne kaana li ali rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waxshun am na wa fi lafdin daajinun fa ida xaraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laiba wastadda wa aqbala wa adbar fa ida axassa bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qad daxala rabada fa lam yataramram ma daama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi lbeyti karahiyata an yudiyahu dafa wax ne waa kër yonente bi amoon nañ mala woo xam ni dafa nekkoon ci biir kër ga lenn ci juri kër yi juru koo xam ne ci juri kër yi la bokk waxuñu bu mu doon nee na bu yonente bi masaa génn day fo lu ne mu def ko di kër bari lool kër ak ko dugg waaye nee na bu yonente bi duggee ci kër gi rek dana deesu déggati yëngoom day toog ci benn bërëb ne tekk rek day goor ci benn bërëb ne tekk dootu yëngu
du coow du mbee du maanaam du génn kàddu ngir bañ a lor rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon teggin yooyu nga xam ne mala yi sax dañ ko amee woon seen digg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom na murid yi jëmmal rek ci mboolem yi ñuy def nii wallahu taala alam. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi.